mbokk yi Lac Rose Tonn Siteu mbokk yi Tonn Siteu moo ñu wan ginnaaw Lac Rose moo ñu wan moo ngeem bu xonq li moom Lac Rose ñooy lewtoo arbitre waan na leen ci géew gi Lac Rose Tonn Siteu arbitre waan na leen ci géew gi arbitre da ngay wax ak ñoom arbitre sifflé waan na Lac Rose Tonn Siteu Lac Rose a ngay dox ci kawam Lac Rose Tonn Siteu mbokk yi Lac Rose Tonn Siteu mbokk yi da ngay lewtoo da ngay def ay déplacement latéral di dem gauche di dem droite Lac Rose Tonn Siteu Lac Rose a ngay dox ci kawam Lac Rose a ngay dox ci kawam mbokk yi Lac Rose Tonn Siteu Tonn Siteu door na Lac Rose a ngay dàq ña ngay xeex ña ngay xeex lii neex na bëgg naa loolu ba door bu daan du am la ilaha illallah Lac Rose Tonn Siteu arbitre da nga leen di woo Tonn Siteu da ngay jël avertissement maa la wax lii du mën a ñàkk Tonn Siteu jël na benn avertissement arbitre sifflé waat na Tonn Siteu Lac Rose ñu ngi lewtoo mbokk yi waaye mbokk yi bu mu neex ba ñu fàttali la 23 di Bercy Tarkinda yi mbokk yi mu ngi amee fële ca LG Mbao suñu xarit mbokk yi moo organisé bés bu rëy Lac Rose Tonn Siteu ña ngay xeex mu ngay door Lac Rose mais Lac Rose benn Tonn Siteu jël na ko Lac Rose Tonn Siteu Lac Rose da ngay door ba door bu daan du am Lac Rose benn loxo lay xeexee Lac Rose Tonn Siteu ma ngay gàdd ña ngay xeex waay ñi amuñu garde de ba kenn du wadd la ilaha illallah ma ngay yoru waay Lac Rose Tonn Siteu waay ñaari xale yaa ngay bëre li neex na Lac Rose Tonn Siteu papa loolu dal na de jël na ko da ngay buum daan na ko daan na ko Lac Rose daan na Tonn Siteu xoolal xale bi li muy indi xoolal xale bi li mu mobilisé way Lac Rose daan na Tonn Siteu jël bu amul benn werante jël na avertissement am na victoire